Adji Mass Gueye yow mënoo dem foo dem bàyyi fa audio. Adji Mass mënoo foo dem bàyyi fa audio naan damay tuural kii ay si sëriñ ñi laa leen yóbbu ak damay liggéey kii ak maam day suus ak maam day naan ak aji man nga wàññil li nga nekk bàyyil koy waxal nga bàyyil ko audio foo dem bàyyi fa audio. xam nga lan moo tax mënumaa wax ci yow damaa dem Belgique fekk fa sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi Sophie mu nekk ku baax fekk ma ma taxaw mu ne ma aada ma ne ko mais kooku bu ne leen rek kooku bu ne leen mu rakku Adji Mass la du ngeen ko gëm Sénégalais yi barki Serigne Babacar Sy rok su mën na koo seede rakku Adji Mass moo ma fekk Belgique ne ma man ak Adji ñoo bokk ma ndey ak bàyyi xuma pa ko Sophie la tudd te ñuul nii rafet bay bëgg a dee xoolal xale bu am fulla ku tubaabe yor carte ba gabam yor xaalisam di liggéey xoolal nee na ma sax loo bëgg jëlal ma ne ko noonu mu ne man ba heure bii maa ngi fi looy soxla dee ma laaj moom rakk Adji Mass wax ma ci moom lu bari su ma xamoon ne kooku sa rakk la li ma la daan wax sax duma la ko wax parce que nit ku ne daa am koo koy xoole Belgique la ma fekk ndi xale bu jigéen bu baax bokk ak Adji Mass moo tax sa bëgguma la wax dara moo tax ma lay conseil nii rek loolu moo tax ma lay conseil nii rek billaahi ku am ful la nangoo liggéey bokku leen dara yéen ñaar mi ngi mel ne yaali nga ne yaale bokku leen dara bu leen gisee nii bu weesoo deret bokku leen jiko bokku leen mënin barke sëñ rok sama naa seede li may wax war na alxuraan karim loolu moo tax sax yenn yi ma la wax sax wuruma la ko wax mais aji mag day bàyyi yenn yi maam Ndiaye Savon mii moom nga naan àndal keroog muy neex di ko tagg naan lu nit demu koo mën mais li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi yàq maam li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi vocal ay nit di yàq dërëm li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi koy sosal lu ñaaw mais yow ban doomu aadama nga Adji Mass Gueye doomu aadama daa am lu muy jomb meer nga mag nga de ñii ñi nekk ci TikTok bi yépp boo baaxoon tey jii ku nekk ngay jur yaay seen yaay magum jëmm nga foo dem bàyyi fa audio yow ak audio longue histoire la foo dem bàyyi fa audio bu ñaaw ci nit wax fa lu ñaaw ñu enregistré la aji nekkal nit am na yoo xam ne war nga koo moytu am na yoo xam ne war nga koo daw maam Ndiaye Savon nit ku baax la maam Ndiaye Savon nit ku baax la teraanga la ji yaa ngi dégg dund ak yow teraanga seq ak yow teraanga est-ce que yaa ngi may dégg jaarale la fu la kenn jaaralewul kon kooku am na leneen loo ko mën a fayee lu di audio naan day suus dama koo liggéey nogo yi koy indil nangam bi ci lu ñaaw ci lu bon maam jiwu la loolu de maam Ndiaye Savon dama ne yàlla na ko yàlla fay xolam barke Serigne Babacar Sy xarit moo ko sonal maam day def le tout pour ay xaritam kontaan mais chaque jour ñu ngi ci suusam di gor ay tànkam buñ sañoon maam dee buñ sañoon maam dootul exister buñ sañoon maam yàlla jële ko fi te moom mi ngi def le tout pour ñoom ñu avancer dimbali na ku ne maam xarit a ko tardel mais xanaa xamoon maam Ndiaye Savon bu du woon a xarit passé na fii maam képp ku mu mës a àndal teral na la képp ku mu mës a àndal yëkkati na la maam képp ku mu mës a àndal fexe na ba yow nga siggi ku mës a am problème taxaw na maam gor pire la du ànd ak xarita mukk mu am problème mu roccee ko bàyyi ko fa day ànd ak yow ba muy jeex te dina la dimbali nag ak ay garmi ba ni sa problème di fayee maama baax mais lu bon rek lañ koy fayee lu ñaaw rek mérito wu ko nit ku baax la maam nit ku baax la gars yi maam Ndiaye Savon ku baax la billaahi nit ku baax mooy maam Ndiaye borom xol bu rafet war na Serigne Babacar Sy maam bu amul woon ay xarit maam kenn du ko tudd ci internet bi di ko waxal lu ñaaw kon fii nii moment yi mu dund yu difficile yépp du ko dund maam bu doon dem ci yoonu boppam rek moom kese heure bi entrepreneur bu mag la biir Sénégal ñépp maam Ndiaye Savon rek la ñuy waxtaane mais ay xarit ñoo ko tàddeel ñoo koy yàqal business am ñoo koy wax lu bon ñoo koy jaxaseeg Sénégalais yi ñoo koy dóor pour mu fay wala mu yàqu lépp histoire yi mu am yépp xarit moo ko teg te xarit yépp lu baax la si xam ñoom ñu fay ko ay day seetlu li ma leen wax maam rek saa xarit moom dong ak Sénégalais yi maam weesu na fii maam ma ngi ci yeneen level yu kenn nekkul du xarit du àndandoo du kenn mais xarit moo ko tàddeel xarit moo ko lor xarit moo lépp lu muy dund ci difficulté ay xarit ñoo ko teg xaritam dong ay xarit dong ñoo ko teg lépp
nit ku baax mooy Mame Ndiaye Savon waaw Mame Ndiaye Savon nit ku baax la ko yàlla defal jàmm may ko gudd fan may ko wér yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati waaw yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati parce que tamit Mame Ndiaye dana jeng de waaye du daanu ñu bari dinañ yàkkaan mu daanu nag mais dina yeex xam nga lu tax parce que xolam bu rafet la ko yàlla di fay mënoo am xol bu rafet mën a dimbali doomu aadama sonn ci problème mu jàmmor yi yàlla dina teg ay nattu ba nga jële ci déedéet yàlla da lay suturaal nit ñëpp yaakaar ne da ngay jeng di daanu mu yëkkati wàll ba nga gën a kawe parce que borom xol bu rafet mënut a ñàkk dara maam mii ñi ko yéene dee ñëpp boo fexee ñoo njëkk a dee maam parce que xol bi mu yore kenn yoru ko ci ñoom moo leen gën ñoom ñëpp bokkuñu li ma leen di wax dafa leer man samay wax duma ko raay damay wax ci digg bi ñoom ñëpp moo leen gën barke Serigne Babacar Si billaahi moo leen gën ñoom ñëpp waaw man maa leen wax loolu waaw léegi nag live bi dafa waroon gàtt dama leen di bàyyi xam naa nag namoon ngeen ma ñëwuma pour cas te pourtant Kaliphone mënul lii Kaliphone mu toog nii rek di wax 17000 personnes di ko seetaan déedéet faaw mu ne cas bi maa ko téye lëfu nangam data kii laa yore audio bi laay teg te pourtant ñun dañuy waxtaan rek conseil la ni joxe waxtaan ak kii nit ñaa ngi nii toog 18000 personnes ñu ngi nii di seetaan génneewuñ fi lëfu kenn saagawuñ fi ndey kenn woowuñu kenn ne ko dañoo soxla nangam dañuy waxtaan rek ak conseil lii rek lañ fi def de ci live bi defuñu fi leneen waxtaan ak sénégalais yi lii mooy conseil bi lii la àddunaa ngi nii di seetaan lëfu kenn génn fi kenn saagoo fi ndey moo tax ma ne yéen du ma seen morom waaw damaa war a génn daam ñu may xaar tra poco arrivano miei amici che devo uscire xam ngeen léegi dama leen di bàyyi yoon yemul ci benn dinaa ñëwaat ci live li may génn nag di wax ci lii nag du tout le temps parce que ma nee naa politique bee ma xoj parce que temps yi maa ngi ci sonko gu saf-sàpp Ousmane Sonko moom képp ku ko bëgg ma bëgg la ku ko bëggul bëgguma la maa ngi ci sonko man ci sonko laa dee waaw ñu bëri may woo Adama Macky Sall lim la defal déedéet Macky Sall defaluma dara maa ko bëgg te yàlla tax ay nitam ñoo ma daan defal waaw mais teewul sonko moo fi ne parce que sonko moom jamono jii man Adama kenn du ma génne ci sonko maag sonko ba pale tant que pale sonko nekkul président moom du ma bàyyi waaw kay sonko bu doonee président ma wàcc Sénégal ànd ak patriote yi ñu gunge ma ñu dem ci président ziar foofu waaw ñu ngi ci sonko waaw na ñëpp am jàmm léegi nag Ibrahima Dieng borom événement bu mag bi gis naa ko ma yónnee message rek xam naa mi ngi seetaan live bi Ibrahima événement bi le 21 la Pape Diouf suba lay ñëw orchestre bi ñëw na tey Pisa Centrale lay amee yéen ñëpp xam ngeen ko Pisa lay doon entre 20 € la nag